xam naa dafa bëgg dëkk bi tàkk Ousmane Sonko xam naa dafa bëgg dëkk bi tàkk xaw ma li fi bëriwul ay kër la xaw ma li fi amul ay kër yu bari la xaw ma mais moom dafa bëgg dëkk bi tàkk sérieusement nag bu dëgg neexee yàlla xam nga man duma politique man aw ma jot politique mais damay wax li ma xam ak li ma gis ak li ma fekkee ñun ay ndaw lañ ay xale lañ dëkk baa ngi yàqu te dëkk bi di gën a yàqu ñetti at coow lu sexe na koo yàq coow lu sexe na koo yàq ci ñetti at xam nga man sax yàlla dafa ne du ma gynécologue du ma gynéco du ma césarienne xaw ma dray hôpital xaw ma ki nit koy accoucher xaw ma bay wax ci affaire sexe parce que xaw ma ci lu bari mais am naa droit wax ni dëkk bi dina tàkk te moom mi ngi koy taal lan moo gën a nekk noobul nga jógee nga jigéen soor taala soor nag ñëw ba sa kër jàpp sa ñàmbur mais boo wootee ñëpp mab ba te xale yi dañ ko bëgg te bu la xale yi bëggee amul doomam gisoo ko mu dem bokk ci COVA bi ay rakki jabar bu ko mu bokk ci COVA bi ay rakki papam bu ko mu bokk ci COVA bi ay tonton bokkuñu ci COVA bi mu jóge ñu ne famille Ousmane Sonko moo yore xeet di sànni mu jóge famille Ousmane Sonko gi tàkk ay ñoo xam ne ay cas social lañ ñoo xam ne amuñu seen kër yi bu ngelaw ëffee mu daanu ñi ñàkk te ñi koy xeexal yi amuñu carte électeur ñi xeex su amuñu carte électeur te intelligent bu intelligent duñ toj bitik fu am or la ñuy toj fu am téléphone foofu Auchan ay sàcc lañ sàcc mën tawee su nga romb bitigu Pël yi romb dem Auchan lépp a fa am na ba am sóob bi nga bëgg koo yàq bu ñu ko yàqee suñu dëkk am na Auchan ay Sénégal yu fay liggéey am na ñoo xam ne bàyyi ne dootuñu liggéey ci àddinaam parce que amuñu fu ñu wéeru ci àdduna Auchan bi da leen di dimbali xale yi nañ delloo ci xel ci yàlla ñi ngeen di xeexal ñëpp bu guddi jotee ñi ngi tëdd seen i kawlal di raay seen i biir di waxtaan bébé comment vas-tu defal ma tee bébé defal ma yaawur fonna li mu gën a bëgg ay bébé s'il te plaît wutal dugub bee defal ma beñe dugub ay beñe dugub wutal beñe dugub àdduna nit boo nekkee ci àddina da ngay intelligent yi ñun xale yi ele vai checar àdduna bépp di nuyu ñëpp di baalu son président Ousmane Sonko tey foofu nga commencé. voilà génn parce que nag nit ku ne nit la. nit ku ne nit la te man lii may liggéey du ma ko sàgganee ba génn ci mbal ni ba xewi na aw ma lu ma liggéey liggéeyu mécanicien liggéey ma soudeur mënuma liggéey dara samay loxo baaxul ni ma gisee ni cëkk na mënumaa jàpp tournevis mënumaa tabax mënumaa jaay laax mënumaa jaay fonde liggéey bi gën a yomb laa gën a ma liggéey muy téer te téer nit ko xelam dala koy def te sama xel dellu su ma xewee fu ma jëm te Ousmane Sonko mii su ma ko baalul àq dinaa xew yi parce que patriote yi yàlla may na leen doole boo xam ne ñooy partage samay vidéo ñooy sànni samay vidéo ñooy lu ma am ci àdduna ak tey patriote la à part d'aujourd'hui dama lay police patriote